te ma xamal la ñaar guy gi bu source bi dakkul nit dina àtte sëriñam. dégg Pawlish Mbaye di ko wax ñi yor alalu nit ñi nañ ko génne joxe ko ñëpp am jàmm parce que là vraiment. ñi ko lekk tamit bu dee ngeen ba ñoo sonal ngeen jël xaaj bi joxoor waa xaaj bi ku ne noppalu fii ñëpp a tiit ku ci gisul sa papa wala sa yaay faralu ci kër gi jàppal ne mi ngi tribunal mi ngi kaso. mais daf ci am paa bu ñàkk jom boo xam ni ab paa bu journaliste ba retraité amul lu muy def lu dul génn di acharné wu jël photo Wally taf ci internet bi ak ci Facebook bi di yàq deram. te ma xamal la ñaar guy gi bu source bi dakkul nit dina àtte sëriñam non dama lay wax barke alxuraanu karim parce que xaalis nit amul kuy mu kuy dund ku ci am ngor c'est rare amul ku ci am ngor nit dina juger ba woo jël numéro tapé mu nekk sëriñam mu ne ko sëñ bi na nga def ñu ngi jéggalu de yaa sàkk woon lii moom daan la waaw wala mu jooy nee na baal ma te boobaa ñoom ñii li ñu woote lu leer la jox jubal yóbbante loolu la ñu woote loolu la ñu woote jox jubal yóbbante ñoom loolu la ñu woote ñoom dèjà te xam naa ne ñoom dañ koy appliqué parce que ay gagneur lañ ay bagneur lañ te justice bi ma nekk ay xale lañ justice bi ma nekk dañoo intelligent dañoo xam jàng droit xam droit barke Seydouna buñ ci deful yërmande muñ wala ñi jëlul xaalis bi delloo xaalis ci jàmbur bi ñëpp noppalu Sénégal am jàmbur ku ci gisul sa papa rek jamono ji xool ko police kay ma dama leex ñaari baat nit koo gis sa papa fanaan lu ci kër gi rek jàpp demal fële kii bi naa sirmate wala ba nga dem justice xool ko wax fanaan fa dama lay wax parce que ñi lekk xaalis bi c'est trop ñi jël xaalis moo bari te jàpp nañu dañ koy lekk mu rees te ñii dañoo am seen i source ñii dañoo jàng dañoo intelligent ku lekkoon xaalis ci àddina di nga ko goqi moo tax amul billaahi nit dina atte ba atte sëriñam di nga gis tribunal sëriñ bu yore bant taxaw ñu naan ko sëñ bi na nga mën naa maa ngi jéggalu baal leen ma te boobaa ñii li ñu woote dafa yomb dox jubanti loolu la ñu woote te xam naa ne ñoom dañ koy appliqué nanu dawal yërmande nanu muñ xam ne am na xaaj bi lekk nañ ko pare ñi ko lekk tamit bu dee ngeen ba ñoo sonal ngeen jël xaaj bi joxoor waa xaaj bi ku ne noppalu fii ñëpp a tiit ku ci gisul sa papa wala sa yaay faralu ci kër gi jàppal ne mi ngi tribunal mi ngi kaso xool ko foofu ñëpp a stressé ñëpp a stressé man dama heure ma damay xool sama téléphone ba ku ma woo te ma lekkuma ñaanuma mayewuma abbu leblewuma li say farlu ko matricule ba waaw moo tax ba ñu waxi man ba ñëw Sonko foloo rek laa def sama matricule bopp parce que bëgguma ku ma taaj te man dina ma taaj ma wax lu ma xamul te justice bi barke Seydouna ay xale lañ doon sévère liggéey ne xam complexe ñu kenn ci àddina complexe ñu kenn ci àddina complexe mën nañoo jàpp ñëpp te du mujj fenn waaye léegi nag balaa loolu di fekk jël leen xaalisu jàmm bi ngeen yor seen compte yi ngeen joxe ko ñëpp noppalu mais ñëpp a sonn ku ci gisul sa yaay wala sa papa yi moom laa gën a yem ku ci gisul sa papa fanaanu dina xool seen néegu papa yi xool dégg Pawlish Mbaye di ko wax ñi yor alalu nit ñi nañ ko génne joxe ko ñëpp am jàmm parce que là vraiment voilà mais pour être plus sérieux ñoom mbir mii nga xam ne moom lañ leen toppee dégg nga li nga xam ne moom laa tudd ay association de malfaiteurs escroquerie nangam ak nangam ma ne la ñii génne xaalis bi génnewu leen ci c'est vrai que le ministre de la Justice l'avait dit à l'Assemblée que ni l'objectif final franchement c'est pas de jël ay nit rek di envoyer en prison comme ça mais c'est de retrouver l'argent bi nga xam ne moom la ñu jël parce que xaalis boobu Sénégal da ko soxla imaginez ñu ne la par exemple jëloo la somme bi gën a faible ñu ne la 44 millions Ndeye Saly Diop Dieng litige yu 44 millions mais 44 millions tabax na poste de santé équipé ko def lépp ci biir léegi nag doomu wax ki nga xam ne dañ ne 2 milliards 500 2 milliards 700 193 millions affaire xaalis boobu bu ñu ko mënee nangu moo tax encore une fois il faut lire les rapports yi nga xam ne moom la gars yi liggéey ci yooyu lu ci bari magistrats yi suñuy wax ne suñuy demander par exemple pour ñu poursuivre kenn dañ ciy yokk ne dañoo bëgg teg loxo ci alal joo xam ne am nañ ko gis nga exemple bi ma lire ci Walfadjri quotidien mooy rapport CENTIF foofu li magistrat yi bëgg dëgg mooy ñi ci tudd yëpp alal ji ñu yor yëpp kër yeeg oto yeeg yëpp ñu teg ci loxo suñ ko waree jaay ñu teg ko fii ci Dakar dañ koy jaay ñoom Seydina Omar ba ñëw jënd ko mu jeex mu jeex comme ni ñu ko defee déjà donc joxe xaalis bi c'est bien mais ak li ma dégg yëpp gars yi tudd ko ne loolu lañ tax ñu topp leen je pense pas que ni joxe xaalis dina leen ci génn ndax dama gis acharnement bu ñaaw boo xam ne diggante démb ak tey dafa dal suma leader suma président suma kilifa suma xarit suma doomi yaay kenn ci man
muy son excellence président Waly Ballago Seck. ñu jékki-jékki rek di romb ki TikTok yi ak ki télé yi ku ne naan mandat de dépôt Waly Seck jàpp nañ ko xaalis bi lii laa ku ne di wax. loolu nag sur le plan juridique. sama xam-xam ci àddina duma may ma ciy wax fekk yoon toogul Waly toog mu jël kàddu jox ko bu jël kàddu delloo ko ndax du ma dof. te jógee ma fenn nag. hôpital principal bii laa juddoo. ñu ngéntee ma Castor ma màggee Liberté 6. lépp laa xam. dofuma ay jinne bajuma. du ma ci yëy du ma ci yàpp bi fekk jàkkaarloo amul. bis bu justice nag wooloo président Waly mu ñëw toog ñu jàkkaarloo ak moom jël kàddu jox ko mu jël kàddu delloo leen. su boobaa nag su ma génnee la ma ci sama yoon may dinaa ko def ndax on est dans un pays démocrate. moo tax sur le plan juridique amul lu may wax ak justice amul lu may wax ak nguur amul lu may wax ak état. mais daf ci am paa bu ñàkk jom boo xam ni ab paa bu journaliste ba retraité tekkiwul dara ci dundam. Waly di moroom bu sëtam amul lu muy def lu dul génn di acharné wu jël photo Waly taf ci internet bi ak ci Facebook bi di yàq deram. un certain journaliste bu ñuy wax Adama Gueye ruus naa tey ci ku ma mat bàyyi te jëfoo jëfinu bàyyi may taxaw di jàkkaarloog yow naan la papa man papa ku ma koy wax cëree tax ma la koy wax waaye dooy at raxu mënoo ma jur. te fu ma la gis bàyyi laa lay wax. dëgg la te loolu ëpp na 10 ans. dëgg la te magee woo ma 10 ans. te fu ma la gis père laa lay wax ëpp na fukki at. parce que da nga am cëru bàyyi jëm ci man. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax yéen a nga am jàmm boo leen seetaanee vidéo pare abonné leen di liker di partager yéen ma gën a xam déglu ngeen ki nga xam ne mooy Pawlish Mbaye déglu ngeen Moustapha Diop déglu ngeen tamit ki nga xam ne mooy Omaro xaw ma Omaro bu Waly laay wax xaw ma Omaro bu Cheikh Béthio mais affaire daal jaaxasoo na quoi mais Pawlish moom wax dëgg fa yàlla Pawlish daf ma neex quoi ndax lu muy comédie tamit dëgg day wax dëgg quoi dafay wax dëgg gis ngeen xaas bii nii comme ni ko Pawlish waxee rek buñ ko toppee dinañ ci gis koo xam ne buñ ko waxee loxo dina dar gémmiñ quoi ñu ay kilifa yu bari ci biir dëkk bi nii ku leen waxoon ne laal lañ ci xaalis boobu noonu da ngeen koy wetu quoi te xam naa ñàkkul laal na si ndax seen la quoi xaalis bi gars yi dañ ko doon séddoo seen biir quoi ba di ci joxaale ay kilifa yoo xam ne kenn xalaatul sax ne ñooñ noonu dinañ laal ci xaalis boobu noonu lenn nag mooy am jàmm am quoi Moustapha Diop wax na ko Pawlish wax na ko lenn mooy am jàmm am gars yi xanaa bëgg leen jàmm nag xanaa yërëmoo leen Sénégalais yéen boo leen bëggee jàmm am boo leen bëggee affaire yi jeex yéen li ngeen lekk liñ leen jox jëloon ko ndànk ngeen dem delloo ko fi ngeen ko jëlee woon jaamu ne ñooy kenn bañ leen ci dégg donte dégg naa nag Moustapha Diop di ko wax naan est-ce que buñ delloo xaalis bi tamit dana tax ñu seet ci affaire yi foofu mooy question bi quoi ndax buñ delloo xaalis bi tamit ndax dana tax ñu setal dana tax ñu bàyyi leen ñu doxi seen soxla mais loolu moo gën quoi setalal sa der xam ne yow liñ la joxoon yow du sàcc quoi man mën naa ko tuddee du sàcc mais dañuy jël alalu jàmbur jox la ko mais boo xamee ne yow lii sàcc la yow tamit sàcc nga buñ la joxee alalu sàcc yow nga xam ne lii sàcc la nga dem rawale ci ko yow tamit sàcc nga demal nga delloo alalu askan wi buñ la jàppee nag fekk delloo nga ko pare ñu xam ne yow instant bii nii def nga li nga waroon def quoi jël nga loo moomul woo nañ la delloo nga ko mu jeex quoi loolu kese mooy am coow di jeex quoi ku nekk dellu sa liggéey ku nekk dellu ci sa jàmm loolu bañ la dalati Waly Seck dégg naa ko si dégg naa ne Waly Seck taq na ci xaalis bii nii taq na si rib man maa ngi soog a comprendre ay artistes yu bëri ay mbër yu bëri ñoom bëgguñu woon Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye egsi ci pouvoir bi bëgguñu woon ko jaral na leen lu nekk même Ngaaka Blindé gis ngeen ko muy taxaw ci kanam Macky Sall di ko lëmbalal gis ngeen mbër yi def seen coalition dem ci Macky Sall di ko feccal di ko bàkkul gis ngeen musiciens yi demoon nañ ñoom bëgguñu woon Macky Sall dem quoi ndax mooy seen arrangement quoi sama gars ñi ñuy wooyee star ci dëkk bii nii ñi ñuy wooyee nit ñu siiw ñu fii ci dëkk bii nii Macky Sall moo nekkoon seen arrangement ndax foofu lañ doon pàccoo xaalis bi
ministre yi jege woon Macky Sall ay ponkal yi jege woon Macky Sall ñoom ñoo doon séddoo xaalis bi ak ñi nga xam ne dañ leen di topp fii nii Sénégal xam ngeen ni ku ci mel ni Wally Seck bari na mbooloo bari na ay nit moo taxoon gars yi xëcc ko pour mu jege leen ndax bu ñu demee élection mu mën cee def dara quoi loolu noonu moo amoon Sénégal moo taxoon ñu teg seen bakkan ne Ousmane Sonko àdduna du neex ba mu nekk dara ci réew mi loolu la quoi loolu la xam nañ ñu Ousmane Sonko dafa jub jéem nañ ko taxal fu nekk jéem nañ ko tuumal fu nekk mënuñu am ci moom benn tarfatal ay ni mënuñ si moom dara ñun dañoo am sens ba ñii ni teel a ñëw ci réew mi dañoo am sens mais dañu naroon toog ba mu yàgg rek ñu jékki-jékki ne Sénégal dara amatu fi dama yéemu sama àdduna ay milliards ngay dégg ay millions ngay dégg ay 5 personnes 10 personnes di ko séddoo seen biir moomuñu ko suñu alal la ñun ñëpp ñun Sénégal yëpp suñu alal la quoi ñoom ñu jël alal boobu noonu di ko séddoo seen biir quoi ba pare may gis ñoo non ma gis ñu taxaw naan dañuy jéem a défendre sàcc yooyu noonu dégg ngeen li nga xam ne Omaro loolu la wax Omaro moom dal na ci kaw Adama Gueye xaw ma Adama Gueye mais dal na ci kaw wax na ko ay wax yu ñaaw Omaro bu Cheikh Béthio xaw ma Omaro bu Wally Seck kooku moom gëmul dara fu tooy mu tag joxe na bakkanam fu nekk moo tax ay waxam moom daanaka mooy loolu mais sama gars yi wax ji daal mooy ñi lekk alalu askan bi nañ ko delloowaat askan bi nekk si jàmm ñëpp nekk si jàmm quoi loolu mooy jeexal wax ji bëggee naa leen gars yi abonné leen di like te partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo